dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko fi kulli saatin ala rashadi wa lazimi taqwa wa rum ta'alluma ولا تكثر لعبا فتندما واصبر على البلاء والتخدد ودم على السكوت والتجلد إن تجتهد بعلم وقت صغرك تنال مقاصدك وقت كبرك wala surtout gii daal la ko lisik xam nga wala su gën wala su tax tey li ngeen arrêté di ma jax wala zatawi akhi almasaya ma lam tudim sabran ala rasaya sabran jamilan la takun kasula إن الكسول لا يسود الجيلا وناعي كل من وناعي كل